dikkati naa signalé Inde doxaleen ni ko boy day le président Macky Sall dëkkeeg Sénégalais yi tribune yéene kaay ne ma moom président Macky Sall daf ñoo wan nag ne dëgg mi ngi ci ñun nekk ci suñuy mbir waaye tam nekk ci suñuy soxla waxtu woowu day jàppale ni yéen réewum Sénégal ñi ngi leen di naxee mbaay ndax nag la nga xam ne mooy seeni priorité di li nga xam ne moom ngeen taamul seen bopp ngir mën koo dundee dund ngu ñoŋ président Macky Sall ma ngi koy football ale di leen defal nag la ngeen bëgg teg seen bët ci loo xam ne daanaka njëriñ li bëriwul yéene kaay yëpp dee média bi daal dina ma jamono ji jàpp leen ni yéen réew mi moom yor ngeen ni bor ba maar day taali maanaam daal lii nga xam ne ñi ngi leen koy defal di leen ko wan ay bor la yoo xam ne xamu leen fu ngeen di jëm ak moom tribune ne ma jàpp leen ni Sénégal nag gannaaw bor yooyee ma ngay woy nag di dugal ko barke foo xam ne askan wi daanaka yitte gi bariwul ñaari téeméer ak juróom ñaar ci milliards moom président Macky Sall war ko dugal ci defaraatu ñaari pàccuk teer bi waxtu woo fii ci réewum Sénégal dara doxul mbay mi lompoñ na sëngéem na baykat yaa ngi ci njàq ak njàqare ku dem ci dëkku kaw yi xam ni sonn nañ ba mu jéggi dayoo yéeni kaay bi ne ma bul sori de demal fii ci ñaay bi rek nga xool ay tonnu soble ay tonnu pataas ay tonnu pomme de terre lépp mi ngi nëpp ci seenug loxo dara waralu ko nag lu dul ñàkkub investissement waxtu woowu ñaari téeméer ak juróom ñaar ci milliards ma ne la président jël def ko nag ci ñaareelu pàccuk teer bi le quotidien ne réew mi day loo ci mënti waxit jàppal ni suufuk ambition la suufuk bëgg-bëgg la waaye suufuk yokkute la Macky Sall nee na du ko yemale aéroport international Blaise Diagne de gannaaw bi dina dem Mbour ak Thiès l'enquête quotidien xamal ma ne moom Macky Sall day ma ngay njëkkante ku muy njëkkanteel yéene kaay bi ne ma xanaa tàng bi mbaat daf fi bëgg a jóge laataa 2024 en tout cas yéene kaay bi ne ma liggéeyam yi daal bëgg na mu door laataa 2024 xamal na ña yor teer bi ne leen laataa janvier 2024 na teer ba daw le soleil yéene kaay ne ma chantier bi day du yàgg fukki weer ak juróom ñaar la liggéey ba di amal fukki kilomètre ak juróom ñeent ñu war ko caa defar gaar bu mucc ayib ñu war ko amal aéroport international Blaise Diagne juróom ñaari ram ñu war koo yeesal ci teer bi juróom ci pont route ak passerelle piéton ñeent fukk ak juróomi kilomètres yoo xam ne wàllum ndox lay laaleel président war koo liggéey Ali Baba Koumbanar Dakar Times ne fi mu ne neex deret la président andi tex may ree moo taxit doléance yu banlieue bi moom président Macky Sall mi ngi koy amal wel Vox Populi ne ma booba Macky Sall moom ma ngay def jokkoo ak Macky fas yéene nag ñeenti waxtu mu jébbal ko askan wi di wax ak ñoom te du am intermédiaire Ibrahima Sène bu PIT waxtu woowu di xamal président Macky Sall naan ko bu mu jëm kaw 2024 mënoo nekk candidat le mandat mel ni ku naan kon président Macky Sall lan la jën di ragal géej lan nga ragal fi mu ne ci sab réew yéeni kaay bi ne ma médiatisation bu ànd sàmm jikko yi ci wàllu loi bi nga xam ne lank nañu daganal góor jigéen ci réew mi mbaadu taxul président Macky Sall mi tiitaat ci élection législative yi direct news ne bul gaawtu de président Macky Sall lan moo waral nag dawam gii ak yàkkamteem gii akut ko kut naa def lii lu ko waral yéeni kaay Pape Diogoy Faye bi ne moom président Macky Sall day saa bu xëyee mi ngi dal loolu yees te bu leen fàtte ni yàggul dara moom président Macky Sall ci inauguré la dëkkoon terewul 2022 élection locale yi askan wi jox nañ ko signal bu fort moom président Macky Sall nag ndax xool na signal boobee fu mu jógee ak la ko waral laataa muy tàmbali di dugg ci leneen direct news ne ma moom président Macky Sall mbaa gaawtuwul lu tax xaarul ba élection législative 2022 yi jeex mu soog a xool fu mu féetee gars yi defaguñ bilan de muy moom di waa yeewi askan wi tribune yéene kaay ma bari na lu ñuy xaar ci président Macky Sall day matalewu ko xoolal ma ate gannaaw bi nga xam ne fukki bakkan ak ñeent yoo xam ne ay ndaw lañu rot nañu ci réew mi ciy manifester état bi moom mel ni ku yëgul tinul am nañu faatuwaay am na ñoo xam ne daanaka seen àdduna yàqu na ci manifestation yu mars yi xale bu góor bii ji bi kande bak la doon def waxtu manifestation ya loxo nday jooram mu doon bindee lan ni kappet dagg boobaak léegi protest sax na ko tribune yéene kaay na ko ku ñuy toppatool ña gaañu woon ca mars 2021 waaye tam kan moo ni ateel fukki bakkan ak ñeent yi nga xam ne rot na Sud Quotidien daal di ñëw ci jugement bi nga xam ne war nañ ko amal diggante Sonko ak Adji Sarr waaye tam Barthélémy Dias coowal Ndiaga Diouf la moom Alioune Tine ne waruñu koo wàcc sax dañoo war a nag amal procès Sonko Adji Sarr ngir mën a libérer Ousmane Sonko waaye tam dossier Barthélémy Dias bi day wàllu politique daf caa war a génn Vox Populi ne ma gannaaw Benno Bokk Yaakaar waa Yewwi Askan Wi day ña ngay mobiliser ngir fas yéene nag dugal seen loxo bu baax a baax ci élection législative yi tribune ne ma PDS bu France day xamle nan ni seen participation ci élection locale yi baaxul tey baaxul ëllëg l'info yéene kaay ne ma waa parti démocratique sénégalais day kupp nañu bopp ak El Hadji Malick Dieng njiital fédération PDS bu Guédiawaye waa parti démocratique sénégalais ne ñu def leen wor gannaaw bi nga xam ne ci élection bi bureau municipal bi moom Ndiogou Dieng dafa dem ànd ak Benno Bokk Yaakaar te Abdoulaye Wade ne ko woon na ànd ak Yewwi Askan Wi Bakary Traoré ci critique yéene kaay xamle ni ca Guédiawaye day bokk na ci la leen nërmeel mooy nag naagu ndax nag musu ñoo xalaat dëgg-dëgg ne mën nañoo ñàkk Guédiawaye ñoom Benno Bokk Yaakaar yéene kaay bi ne ma moom Bakary Traoré day daal dinay taxawal ab mouvement ñu dippee ko perspective républicaine gars yi ne ko mbaa doo laale Aliou Sall Bakary ni yéene kaay bi laale taxumaa jóg la ñu bëgg kay moom moo di defaraat rang yi mu jub wane jëfi président de la république waaye tam wane jëf ak sunu coalition ak lépp loo xam ne mënees na ko liggéey dugal loxo ci élection législative yi Bakary Traoré ne liggéeyal président Macky Sall moo ñu tax a jóg critique
ne ma ndengaleer xiif nañ ña nga yekk keteme Babacar Ngom bu Sedima jàpp nañ nag xol bu dëgër mënul weesu lii ndax nag baykat yaa nga ci njàqare goo xam ne maar day taali ndax seenu suuf soo xam ne ñoo ngi ko doon noon ci seeni maam tey jii ñu ne nguur moo ko jébbal Babacar Ngom jël seeni suuf di ca bay di dundee di ci dundal njabootam waxtu wow ñoom baykat yi banque seenug loxo la ñu xam di bay mënatuñ ko ndax seeni suuf la ñu nangu ci ñoom lu mandat ne ma jàmm ak dal da laayee ni woote ci appel bu Seydina Limaamu Laay Almahdi yéeni kaay bi ne ma Seydina Issa Laay daal dinay ñëwaat bu baax a baax ci fegu gi waaye tam ci lépp loo xam ne mën na saxal sunub réew jaaree ko ci wàllu terrorisme ak leneen l'info yéeni kaay ne ma moo taxit Antoine Félix Diome day daal dinay rafetlu bu baax a baax taxawaayuk laayee ni ci lépp loo xam ne mën na faagaagal suñu réew jaaree la ko ci terrorisme bu leen fàtte nit coronavirus mi ngi ci réew mi ca day faat yendu leen ak jàmm jaajëf Mantoulaye Thioub Ndoye jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe Yacine. merci beaucoup Mame Ndiaye merci beaucoup Mantoulaye Thioub Ndoye di ngeen am revue de presse am si kanam à 13h bu soobee yàlla ak El Hadji Mansour Diop voilà ñu joxante dig daje xam naa suba rek bu soobee yàlla bés bu màgg bi lay doon mu di bésu jigéen le 8 mars journée de la femme inchallah donc mais remercier également ñi ma bokkaloon plateau bi ak toute l'équipe technique et on se donne rendez-vous demain continuez à nous suivre nos programmes. lu def waxu day lu ay di njàmbat Sud Quotidien ne ma tey soxna yi ay 8 mars journée internationale bi nga xam ne jigéen lañ ciy sargal l'observateur ne ka tey jigéen ñaa nekk ca combaxtal ga ñoo nekk ca kaw ca sommet ba ñoom jigéen ñi diggante nag fippu gi waaye itam coppite gu neex gi ñu gis ci seen taxawaay nag ci société bi ñoom jigéen ñi day def parcours bu am solo dooree ko ca dalaa tey ndeer ba tey ji nga xam ne ñu ngi ci 2022 tribune yéene kaay ne ma jigéen la ñuy sargal sage-femme yaa ngay naqar lu ñoom jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi leen koy teg seen bërëbu liggéeykaay yéene kaayub dee média bi ne ma Sen TV di feetal jigéen ñi jébbal leen ay financement yéene kaayub dee média bi jox kaddu Yacine Seck mu xam le ni soxna la fier ci soxna gi mu doon waaye tam lu góor man ma nga ca Yacine ne waxtu wi góor ñi di yeewu laay yeewu di ca daj coono ga ñuy daj waaye nag sant yàlla ca ba nga xam ne fa may liggéeyee jàmm ak salaam vox populi ne ma am na soxna yoo xam ne day daanaka dañ leen di fàtte ci 8 mars Ndeye Marie Diouf jàngul de jaaykatu gerte la waaye ca soxna yu mën góor ya la bokk madame Dieng femme au foyer la Ndeye Badiane ñoom ñëpp nag bokkuñu ci jigéen ñi nga xam ne dañ leen di joxoñ ci succès waaye jigéen lañ yoo xam ne mën nañu góor ci seenu liggéey Ligue sénégalaise des droits de l'homme ci yénn kaay bi di artu nee na jigéen dafa fragile dafa vulnérable nañu moytu di leen tooñ ak di leen caxat-caxatee l'enquête yénn kaay ne tey laa lay wan a léeg ay soxna jàmbaar tiggi ñoo xam ni daanaka koomuk réew mi ña ngi cay participer te paltaakul sagar xeeñul Ndeye Mati Diol jaaykatu këriñ la ca soor ca Saint-Louis Fatou Touré jigéen ju yëngu ci biir góor ñi te yóbbaluñ ko dara docteur Anta Ngom ñaa xam-xamam màcc lool ci wàllu économie appliquée las yénn kaay ne ma foo fàttee docteur Céliba sociologue la waaye tam Aïcha Henriette Ndiaye mi nga xam ne mi ngi ci football bi di ci bay waaram yéen kaay bi ne ma ay jigéen lañ yoo xam ne day ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ba demal seen cëggal guy bëccëgu 8 mars bi tribune sport ne tàggat yaram ci la bokk ak sunu journaliste sportif yi dooree ko ci Soxna Fall ba ci Soda Thiam Jakite Fama Ndiaye la Soleil ak Marème Ndiaye les Échos Soxna Fall ne jom rek waaye tam fexe ba kenn duñ yëpp ci milieu bu ñu nekk direct news ne ma ay soxna la yoo xam ne bari nañu te daanaka fàtte nañ leen ci bésu 8 mars bi waaye ñooy jàmbaar tigi ci jëmale kanam koomu réewum Sénégal soxna yoo xam ne ñu ngi ci kaw gi am jom lool yéene kaay bi nataal ko soxna soo xam ne ma nga boot borom kër ba takk liir ga ca kanam jël doom ju góor ja loxo ma ngi ca yenu skëmbam yéeni kaay bi ne ma jàmbaar tigi ñooy ñii ci banlieue bi it nekk fajar gune dem ci marché yi di jaay jën ñoo ngi ci banlieue bi saa bu ñu yeewoo ñi ngi ci marché bi ngir jaay ndugg ak njaay mu sew yéeni kaay bi ne ma jàmbaar tigi yi ñooy ñi nga xam ne bés bu yàlla sàkk ña nga ca mbayu dër ga ña nga ca njaayum lekk ma soxna yaa nga ca peinture ba soxna yaa nga ca coiffure ba soxna yaa nga ca maquillage ba soxna yaa nga transformation ba soxna yaa nga ca njaay maag njënd ma yéeni kaay bi ne ma soxna yaa nga ca kaw ga dëkkee mbay mi te dawuñu ci dëkkee jafe-jafe Le Soleil yéeni kaay bi ne ma soxna yaa ngi ci dawal teer ba Awa Galédou mooy directrice générale adjointe bu opération SETER Ami Djiba mécanicienne la di basketteuse yéene kaay bi ni ma it Abigay capitaine la bu navire bii di Jandeer L'évidence yéene kaay bi ne ma waxtu woowu lépp loo xam ne it nguur gi da koy tabbu daanaka da ciy fàtte jigéen teer ak yeneen projet yoo xam ne ñi ngi ko fii teg ngir financer ndaw yi la ca ëpp jigéen ñi duñ ci bénéficier wu tribune yéene kaay ne ko dafa mel ni déggóoma de ngir màggal 8 mars bii Sen TV day ay financement la jox soxna yi ngir ñu daw liggéey L'évidence yéene kaay ne ma gëm sa bopp ci liggéey
liggéey ba de coalition bi nga xam ne Bougane Gueye Dany moo ko jiite day ñi ngi waajal élection législative yi ña nga woo nag seeni ñoñ ci liggéey bi tàmbalee nag saytu fichier bi waaye tam woo ndaw yi ngir ñu dem bindu ji ngir mën a bokk bu baax a baax ci yooyu la élection législative su soit xamal ma ne élection locale yi ñu génn day ñetti millions ci sénégalais yu toftal téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeenti junni ak juróom-ñaari téeméer ci sénégalais ñoo ca bokk maanaam téeméer boo jël boo xam ne bindu na ci liste yi ñeent fukk ak juróom ñett ñoo daw wote ji te moo ne day yéene kaay bi ne ma avancement la critique yéene kaay ne ma ki waa tinki tànk bu émergence jàpp ne avancé wul te it dafa mel ni ku ragalu defet moom mooy Ibrahima Sène bu PIT yéene kaay bi ne génn gi mu génn dal ci kaw gouvernement gi Macky Sall ni ki démb netti na lool gars yi ànd ak Macky Sall l'info yéene kaay ne ma waxtu woowu gars yi moom dàq la ñu jël Idrissa Seck fukk ak ñaar ci ñuy liggéey ca CSE la dàq ña nga ca àtte ba avocat Idrissa Seck dàqalu ko l'info yéene kaay ba tey xamal ma ne président Macky Sall day daal dinay réer ci mbalit mi gannaaw ba ñu nee nag dañuy indiwaat beneen société boo xam ne mooy nekk ci mbalit mi yéene kaay bi ne ma taf yëngal rek entente ka Dakar rey nañ ko moom président Macky Sall andi na fi UCG andi na fi Promojet andi na fi Aprocen ak yeneen tey ji nag Sonaget la ñuy wax libération yéene kaay daal di dikkaat ci passeport bi ñu bëggoon jébbal Ousmane Sonko waaye itam teggi contrôle judiciaire bi yéene kaay bi ne ma parquet bi dafa bañ ba tëdd ci suuf le mandat ne waxtu woowu day dund gi wàññeeku na ci réewum Sénégal askan wi di ko rafetlu tribune yéene kaay ne ko déet Macky Sall wàññi na waaye marché bi dafa lànk yéene kaay bi ne ma ku dem ci marché yi xam ni dara wàññeeku fa suukar ci boppam dara wàññeekul te boo moytul ci ñàkk la ñu jëm ak moom góorgóorlu deena te duggagul pax fii ci réew mi waxuma la lekk ak naan waaye tabax doom bu góor la fi ndax lépp a yokku nga rax ci dolli nag la nga xam ne moom ngay xëyee def sa biir lépp cher ci réew mi mburu yokku na meew yokku na suukar yokku na yéene kaay bi ne ma ndawal yokku na ndugg yokku na lépp loo xam ne nit mën na koo dundee ba mën taxaw dafa yokku ci réew mi te looloy dëgg 24 heures yéene kaay ne ci ñàkkub lu ñu dundee day la ñuy daal di jëm sax faaf ndax itam stock ba ñu yoroon moo tàmbalee jeex tribune ne ko faw kaw téef am ci réew mi démb salle de vente day moo lakk ba daanaka jeex na le quotidien ne sapeur yi ñoo amoon jafe-jafe fay lakk ga moo tax it salle de vente jeex na tàkk Dakar Times ne ko xel mën naa tàmbalee dal ndax itam Cosmos xamle na ni liggéey ban ko santoon ci tàmbalee gis gaz ci réew mi téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ba noppi na ci réew mi booba libération mag may xamal ne sa Thiès day docteur Babacar Diop dàq na waa Mikeland di xool nag suuf sa anam woon naka lañ ko amee woon Air Sénégal yéen kaay bi xamal ma ne mi ngeeg bor goo xam ne ñaar fukki milliards ak ñaar la toll l'observateur ne ma boobu juge bu deuxième cabinet day ma ngay dal ci kaw poste finance ak càcc goo xam ne ëpp na benn milliard ak xaaj nga xam ne amal nañu ko fa juge baa ngay yóbbu kaso ak di fayloo gaay yi bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm. voilà bu ngoog ñu koy jaajëfal bu baax Mantoulaye ci bundo yi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu doon teewlu voilà tey le 8 mars ñu jagleel ko jigéen ñi ñuy rendre hommage suñu jigéen yu ñaaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen TV bi mais également 8 mars moom mooy anniversaire sunu Yacine Seck Linguère Yacine alors 55 moo jot ñu bëgg rek ñu ànd bégal ko wayal ko ndax daf ñu koo jaral Aïcha Asma. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Yacine. Happy birthday to you. Bés bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si moo neex, Yacine. Bés bu dellu si moo neex. Gâteau bi am na chocolat. Gâteau bi am na chocolat. Gâteau bi am na chocolat, Yacine. Gâteau bi am na chocolat. Yacine di le souhaiter un très joyeux anniversaire en tout cas non man si di sax ñu rek bu ñu dagg on fait des témoignages nga nekk nit ku baax macha allah nit ku koo xamante ne soo ko gisee vraiment sincérité ak joie ngay gis ci kanamam donc di la ñaanal Yacine gudd fan loo bëgg yàlla defal la ko yàlla bàyyi la encore suñu kanam ànd bi gën a rafet ak ñu ko sekkal ñëpp di la souhaiter encore une fois un très joyeux anniversaire on t'aime très fort tu vois que bi ñu waxee anniversaire Yacine rek tout le monde est venu avec plaisir en tout cas ça montre que nous t'aimons énormément encore une fois joyeux anniversaire tout le bonheur du monde. Asta, l'honneur à toi. Non mais on a déjà tout dit, vraiment. Didi
Didi. Oh day jooy ndeysaan. Yacine Seck nit ku baax. Maam Sidi gisuñu suñu bopp ba tey. nit ku baax nit ku bëgg nit. boo ko gisee ay bëñam ngay njëkk a gis. maa ngi lay ñaanal sutura. bu fan xolu muñ mujj bu rafet yàlla defal la jàmm. bàyyi la sa borom kër yàlla boo gis dara loo ragal. nit ku baax nga. sama yaay dindaak waxal. waa Yacine ñi ngay souhaiter joyeux anniversaire. ci turu jigéen ñi nga xam ne ñu ngi fii yëpp ci Sen TV ak des médias yëpp groupe bi yëpp ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire surtout tey nga xam ne mooy la journée internationale de la femme ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan te wér nga am sutura yàlla barkeel sa sëy bàyyi la ak sa borom kër defal la ci njaboot bu barkeel amiin waay tey nga xam ne jigéen ñëpp ñu ngi nekk à l'honneur ay ci xale bu yaru bu am yar bu am sutura waaw bu bari teraanga te am jàmm yàlla na sa jàmm yàgg Amin waay Yacine on te souhaite dans l'unanimité beaucoup de bonheur ndax bu fekkee ni da nga juddu nekk le 8 mars nekk bés bi nga xamante ni dañoo jagleel baatu jigéen ñi mooy suñu kàddu ci kaw nga yàgg aussi représenter li nga xamante ni mooy la féminité les droits de la femme macha allah je pense que pour 2 ans ici musta ñaaw te du musta ñaaw incha allah rabbi nit ku baax nga yaatu nga macha allah Mourid Sadikh yal na yàlla defal la jàmm tawfiq macha allah elle va pleurer mais bon voilà c'est comme ça ku def lu baax dégg lu baax ku def lu baax am lu baax happy birthday ay jamam Sidi wayal dikkatina an ñi doon xaar ngir ñu taxawal gouvernement gu yees borom ndekki day boo ko njëkkee yeewu demal tëddi turbine yéen kaay ne dama yaakaar ngeen xaddi ndax ak fi réew mi toll ragal na moom yéen kaayub dee média bi ne gannaaw élection législative yi day le président Macky Sall di soppi gouvernement turbine na ña nga xam ne nelawatuñu woon lekkatuñu woon naanatuñu woon baye boo day ngeen belli te xam ne nag président Macky Sall gannaaw législative yi lay soppi gouvernement gi ndax élection yi nga xam ne ñu ngi koy waajal di législative yi waa ji day daanaka bakkanam la ci gar te bëggul benn yoon ak paqastalu am ci Benno Bokk Yaakaar te nag gannaaw élection législative yi Macky Sall dina xam dëgg-dëgg gaa yi nag ñen ñoo cay cuune ak ñen ñoo cay ndaanaan te la leen di natt de ña nga xam ni nag ñooy ndaanaan ni dëgg ñooy bokk ci gouvernement Macky Sall bi leer na professeur Moussa Diaw bu UGB ci source aané Macky Sall day bu falee premier ministre laata législative yi dóor na loxoom ci ëkk ab risque la boo xam ne xanaa président kay du ko jël ñeenti weer gannaaw bi muy waajal yi la élection le mandat yéene kaay ne ma moom président Macky Sall day fi mu toll nii xel may tëgg tama yenn saay xel mi ne ko soppil gouvernement ngir ñaax leen ci liggéey bi yenn saay xel bi ne ko bul soppi de boo ko soppee nekk ci erreur goo xam ni mar day taali direct news ne en tout cas njàngatug législative yi moom président Macky Sall day ndaxte yéen ko fukki loxoog juróom daal di koy jël direct news ne ko ci ndakaaru la président Macky Sall war a njëkkee ay laajam de ndax ndakaaru mi moom Benno Bokk Yaakaar mën na ko këlbati xoolal rek diggante Barthélémy Dias ak Abdoulaye Diouf Sarr téeméer juróom-ñaar fukk ak ñetti junniy baat la Barthélémy am Abdoulaye Diouf Sarr am juróom-ñetti fukk ak benn junniy baat juróom-ñeent fukk ak ñaari junniy baat dox seen diggante Amadou Ba mi nga xam ne élection bu fi jaar di référendum di législative diggante 2016 ak 2017 ba ci présidentielle 2019 moo ca am ndam ñàkk nag élection législative yi ndax léegi attan na candidature bu Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru ngir daaneel Barthélémy Dias faaw ñu am ñaari yoon la Abdoulaye Diouf Sarr am mën naa nekkam ñenn ñaa ngi wax nag ne Bamba Fall mën na diriger liste bi ci Ndakaaru ñenn ñi naan nañ indi Pape Mayel ak Cheikh Ba coow la moom moo di Bamba Fall nag waa APR yaa ko bëggul ndax dañoo jàpp ne dafa war ñëw ci ñoom 24 heures yéene kaay daal di may xamal ne élection législative yi day ñu ngi cay daal di jublu campagne bu parrainage bi nag ñu daal di koy door le quotidien xamal en tout cas parrainage baa ngi am waaye daanaka dëgëratul këng nga nen ñu ko waxee woon fi mu toll nii diggante téeméer boo jël 0,5 wala téeméer boo jël 0,8 ci ay électeurs yi nga xam ne ñoo bindu loolee la ñu laaj liste yi ngir ñu mën a bokk ci yooyu la élection législative su aane ma waa taxaw Sénégal day ñu ngi waajal yooyu la élection ba di waajal sax présidentielle bi yéene kaay bi xamal ma ne ab parti politique la ñu bëgg a def seen kuréel gi waxtaan nañ ci nag ci ndaje bu ñu amal ci week-end bi Khalifa Babacar Sall ak ñamu àndal xam ne coow la ñu amoon ci élection locale yi ba xool ku ñuy sampam déet loolee la ñu bañ taxaw Sénégal amaat ko ci élection législative ak présidentielle le témoin yéene kaay ne loo ci mënti dégg parti démocratique sénégalais day ma ngay waajal élection présidentielle 2024 ñoom nag bëgg nañ songu APR boo xam ne bu doonu terrain la mën nañ jàpp ne ma nga ca gaar ga daw tëna ko yéene kaay bi ne ma waxtu woowu moom président Macky Sall day ma nga ca campagne waxuma la présidentielle waaye ma ngay waajal élection législative yi ci aljuma ji moom président Macky Sall ñu koy xaar
diggante Tamba ak diwaanu Kaolack muy ab tournée économique waaye tam politique foofu président bëgg dem yéene kaay bi ne ma mookul de ndax bari na ci ñoo xam ni président da leen tere mu të gannaaw bi nag ñu jàpp leen ay traître ñoo ñee ndax président mën na yor pusoom ñaw ñaari diggante yi nga xam ne fokkoon na en tout cas laaj samp na ci tribune yéene kaay ne ma démb day waxtu woowu jigéen ñi nag ña ngay màggal seen bopp di féete seeni droit le témoin yéene kaay sampub laaj na yéen soxna yi day yéen droit ngeen di kaas Dakar Times ne ko droit yee nuy kaas dañu koo fàtte nekk ci diggante xumbaay ak mumbaay Le Soleil quotidien mel ni ku naan ko déet bésub démb yi day soxna yi kaas nañ seenug droit wax nañ ci violence yi nga xam ne dañ ko jëmale ci soxna yi képp kese dongu wax nañ ci wàllu autonomisation dem seen ca gël guy tribune yéene kaay ne ma Kumba Gawlo Seck day démb wax na yéene kaay bi dee média bi ne ma démb ca hôpital Idrissa Pouye jox nañ fa jigéen gëddam service chirurgie ba jigéen ñi dong ñoo fa nekkoon ni ki démb Sud Quotidien ne ma loo ci mënti déggit ni ki démb jigéen ñi laaj nañu seenug droit ci anam buñ ko mën a laajee muy xumbaay ak ci waxtaan waaye daal laaj nañu seeni droit 24 heures yéene kaay xamal ma ne waxtu woowu day ña ngay laaj fii ci réewum Sénégal yan droit la fi consommateur yi nga xam ne ñooy jëfandikoo ndox am Mamadou Lamine Diallo ci yéene kaay bi ne seen eau day tongal na sénégalais yi seen eau sonal na sénégalais yi seen eau day mi ngi bëgg faagaagal askan wi te kenn du wax fii ci Ndakaaru boo fi ñëwee ñàkkub ndox tongal na leen waaye tam facture yu cher lool sonal askan wi nga dem ci biir réew mi nag forage yi daanaka doxatul nañ ko yoree nag mar day taali la Mamadou Lamine Diallo ne rax ci dooli dëkk bu rëy bu mel ni Touba jafe-jafe ndox ñu am ko te Macky Sall mën na ci indi saafara du yoon te bu ko bëggoon Mamadou Lamine Diallo ne saa si tembe Touba amul ndox critique yéene kaay nañu wax ci DER bi ñeenti at gannaaw bi nga xam ne taxawal nañu ko juróom-ñett fukki milliards ñu def ko ci te it am na ñenn ñoo xam ne gis nañ ni am nañ financement yéene kaay bi ne ma waaye la ca ëpp ci ndaw yi jafe-jafe la ñu am ndax wurum financement waxtu woowu nag ñu ne DER baa ngay liggéey libération ne réew mi day boo waxee lii faaw nga wax la ca des juróom fukk ak juróom ci hectare la ñu joxoon Akon ngir mu def ko Akon City waaye tam jafe-jafe sàccum suuf lañ fa nemmeeku ci coowal bato urée ba libération xamal ma ne ay ata ngi nii càcc gii di am njëkkul l'observateur ne ma ñaari mandat d'arrêt day def nañ ko ci coow loolee nga xam ni moo laal bato engrais ba Aziz Ndiaye moom wol nañ ko ci sûreté urbaine ngir bëgg koo déglu nag ci boobule coow waxtu woow Sud Quotidien daal di may xamal ne CBAO day ma ngay ronk ay clientam guichet unique la fi bëgg andi te clients yi duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg tribune yéene kaay ne samp laaj day jot na ci lakk yi nga xam ne mi ngi am ci marché yi te daanaka duñu xam lu ko taal waaye buñ ko xamee duñ ci andi saafara man koo moytu ndu ko ba yeneen marché mucc ci tribune sport xamal ma de Modou Lo day gannaaw gaañoom ba ma nga ca Turquie ngir faju l'observateur ne ma daaneelal ak man ak waa ji nga xam ne nee na day faj ndekete yoo kaani lay jël dëbb ba mu mook jox ko ay clientam ne leen xeeñtu leen ku ko def te soli geeg saxat si tàmbali waa ji ne la wopp jey génn ci yow bu leen fàtte nit coronavirus dañ ko war a génnee te mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm tontu la Macky Sall jébbal CEDEAO day saful yàpp saful jën tribune yéene kaay dama président Macky Sall day dañuy déet ba mu neex ko mu ne waaw CEDEAO kenn xamul nag fan la kaay bi ni ma coowal parrainage bala de moom président Macky Sall lañ ko kalaame CEDEAO ba mu ne woon dina fi dindi parrainage bi doxalewu ko waaye tam daan yi nga xam ne teg na ko ca ndoddug Mali président Macky Sall respecté wul la mu wax ak CEDEAO l'enquête quotidienne waxal ci parrainage bi nag ci élection législative yi daanaka tënk na l'opposition bi yéene kaay bi xamal ma ne gannaaw local yi nga xam ne muccoon nañ ci l'opposition bi day soobu nañ ci parrainage boo xam ne mën na nekk nag ak ndëgg sërëx ngir ñoom nguur gi nag fa ñu taxaw dëgg fa jàpp fa ba mu dëgër këcc fa lañ jàpp ne duñ ko bàyyi lànk na it la nga xam ni CEDEAO bëgg na ko ci ñoom ngir ñu daal di bàyyi parrainage bi defuñu ko Déthié Faye noona li ñe ci l'enquête ne problème bu mag ci parrainage bi fi mu toll nii te nar a gàllankoor gaay yi moom moo di kenn mënul contrôler validation signature yi Youssou Daaw expert électoral ne dëgg parrainage bi warta nekk motif de ngir éliminer nag ay adversaire politique Macky daal diirante mbagg CEDEAO ci la tollu jamono ji maître Abdoulaye Tine ci Vox Populi xam le ni la ñu ne opposition bi ñoo am consensus loolee tegunu ko ci yoon la ñu waroon kay moom moo di sayal texte yi defaraat leen erreur yi nga xam ne daloon nañu ci yeneen i élection boo moytul moo nuy dalaat ndax gouvernement gi nag deful concertation waxtaanu nag ñam war a waxtaanal ba déggoo am ca dafa dem doyloo ak xelam moo taxit soo moytuwul jafe-jafe juddu ci parrainage ci élection législative yi l'info yéene kaay ne ko parrainage bi day Benno Bokk Yaakaar wéet na ci lool Moussa Sarr LD nee na lii lépp nag buñ koy def ngir bañ nag ña nga xam ne waru ñoo bokk amuñu légitimité kenn àndut ak ñoom burux lu dugg ci yële élection la As Babacar Gaye réew mi ne ñëpp ca déggoo de nay leer waaye
Saliou Sarr Yewwi Askan Wi ma ngi leen di xamal ne kenn nag mënta taxaw dëggal ci ay kayit ne am nag waxtaan ba déggoo ci parrainage bi ñun waa opposition waaye tam non aligné yi ñun ñëpp ànd ci day parrainage bi baaxul parrainage bi légalul kon nag la gënoon moom moo dañu dindi ko fi te dañoo lànk source aanema parrainage bi day dina jural liggéey bu rëy direction bi nga xam ne moom lañ dénk élection daañu daje altine gi ak société civile ak Sénat ngoon gi ñu daal di daje parti politique gi ëllëg gi ñu war a daje taskatu xibaar yi lépp nag ngir war a leeral parrainage bi waaye tam la nga xam ne teg nañ ko ngir mën a amal yooyu la élection ci yooyu la élection direct news daal di may xamal ne Benno Bokk Yaakaar day dafa taxawal ay commissaire politique waaye boolewu ci ndaw yi critique yéene kaay ne moo ne nag ndaw yi ku gañe élection yi boo maytul ñooy tax nga gañe ko l'observateur di kat ci palu premier ministre waaye tam la nga xam ne moom moo koy yeexal yéene kaay bi ne fi mu ne day waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoo jëfuroon jàpp ni nag président Macky Sall bu nekkee njiital Union africaine am na yoo xam ne dootu ko talati tey président ni cell falul ñoom ñooy taxawaat nag ci plateau bi ne mbir mi jàmpul réew mi quotidien ne Théodore Montreuil daal dinañ koy nag sanctionné ci coalition buntu bi le quotidien ne sanction boobu de boo moytul ak dàqam lay jur ndax moo nar a bàyyi le mandat yéene kaay ne Khalifa Babacar Sall day bàyyiwul Yewwi Askan Wi tey bàyyiwu ko ëllëg tey nag la taxawu Ndakaaru gën a bokk ci coalition bii di Yewwi Askan Wi laas na ma waxtu woowu Malick Gakou parti am te Thiès di grand parti soo moytul na tasar la ñuy mujjee tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall day daal day dàq Pape Amadou Sarr ka nga xam ni moom la dénkoon DER direct news daal di may xamal ne moom Pape Amadou Sarr day ŋàññi nañ ko ba sonn ci yële financement Macky Sall dàq ko waaye keroog ba mu laalee ngëm-ngëmu julit yi te la ko Macky Sall ne ko alee te kat Pape Amadou Sarr mi yéene kaay bi xamal ma ne ay milliards la ko président Macky Sall doon jébbal waaye ndaw yi ak soxna yi gisuñu seen bopp te loolu sax bokk na ci li tax ñu sanctionné woon Macky Sall ci élection yi ñu génn laas ne ko Pape Amadou Sarr day wax ga mu wax jëmale ko ci sunu ngëm-ngëm ci ñun julit yi ne jigéen warta jox loxo góor loolee ay naxe mbaay la ki caaxaan yóbbu na ko ardo l'évidence yéene kaay ne ma mane la dafa daal di lajj sax ci ndaw yi nga xam ne waroon nañ leen jébbal ay xëy waaye tam soxna yi nga xam ne waroon nañ leen jébbal ay financement c'est que président Macky Sall ci boppam moo amul ku ko liggéeyal l'évidence yéene kaay ne ma moo taxit moom Macky Sall day moo wàcc ci terrain bi fas yéene nag liggéeyal boppam booba tribune yéene kaay mag may xamal ne plateforme solution day ña ngay sàkku moom Macky Sall mu jébbalaat Karim Meïssa Wade passeport am le soleil yéene kaay ne la ñuy sàkku ci réew mi moom moo di njàng meeg njàngale mi daal di dox yéene kaay bi ne ma taalaa day wax na nee na la ñu xaatim ak jàngalekat yi amul lenn loo xam ne lëndëm na ci lépp leer Sud Quotidien ne déet moom ministre bi day la muy wax waroon na lool ak li syndicaliste yi wax nee ñu nag gouvernement bi respecté wul accord yi nga xam ne xaatim na ko ak ñoom waaye itam calendrier bi nga xam ne andi na ciy coppite arrangé wul syndicaliste yi SAEMS ak USEMS ña ngay xuppati gouvernement gi en attendant jàppale ni njàngale mu kawe mi moom syndicaliste yi soobu nañ ci grève tey ji université publique yi duñu jàng Vox Populi xamal ma ne du foofu rek ñoo daal di xupp ci grève de wérgu yaram it soobu nañ ci grève yéene kaay bi ba tey xamal ma ne Dakar dem dikk day ñoom it ña ngay sàkku ci nguuru Sénégal mu daal di sowe la nga xam ne moom mooy Dakar dem dikk ndax fi mu ne bu doonu nit bu wopp la jàpp na ne mi ngi ci sukuraat 24 heures yéene kaay ne ma soleil day doonatul jant ba nga xam ne moo doon leeral aan liggéeykat yi ñi ngi ciy jafe-jafe yu métti te di tuumaal njiit la di Yakham Mbaye booba day ca Kër Massar source a di ma xamal ne gaa yaa ngay ñaxtu de nee ñu liggéey yi nga xam ne joxoon nañ ko Mbaye Faye di entreprise bii di CSTP liggéey day dafa demul dikkul puusul paasul yéene kaay bi ne ma liggéey yaa waroon tax ñu tàqali ko ak mbënd ba tey nii waa Kër Massar ña ngay xuus ci ndox gaa yaa ngi cay woo Mbaye Faye nag ngir mu ñëw yeggale liggéey bi lu ko may lambaay dina ñaaw digganteem ak waa Kër Massar direct news ne ma ab jant day fay na ab gaaluk cosaan daal di suux yéene kaay bi ne ma Maguette Wade guddee na moom borom télé variété ni ki démb la génn àdduna yéene kaay bi ne ma moo taxit presse bu réewum Sénégal ñi ngi ci dëj ndax ka doon seen seetu ci cosaan daal dinay làqu moom Maguette Wade bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day fàtt yendu leen ak jàmm mbokk yi. Merci beaucoup Mantoulaye Thioub Ndoye pour revue de presse bi ngeen ko am bu soobee yàlla à 13h ak Hadj Mansour ci kalamay olof ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen kóolute. dikkati naa ay day du yem ci bopp borom tribune yéene kaay ne moo taxit la am Russie day boo moytul sunum réew du ca mucc yéene kaay bi ne ambassadeur bu Russie bu Sénégal xam leen nag boo moytuwul la nga xam ni moo am Russie dina ñëw balaal réewum Sénégal boo moytuwul mburu dina yokku ci réew mi boo moytuwul courant dina yokku ci réew mi boo moytuwul nag carburant lii dawal woto yi dana yokku ci réew mi lépp ci guerre bu Russie bi kilo mburu moom boo moytuwul mën naa jar ba ci téeméer 24 heures yéene kaay ne ma mbaadu ciment yi day bëgg a yokkooti le mandat ne ko fi mu toll nii li yokku ci réew mi yépp ci njëgu dund gi te nga xam
ne it wàññiwaat nañ ko ñoom nguur gi commerçant yi dañoo lànk ne duñu ko jëfee 24 heures yéene kaay ne ma Aminata Assome Diatta it ma ngay xupp de réew mi ko di ma képp koo xam ne nee nañ la wàññil wàññi woo mën nañ la tegu daan ci koppar waaye mën nga caa dem ba tëdd ca kaso nay leer waxtu waaw source a daal di may xamal ne ña ngay waajal dëgg-dëgg élection législative yi ci réew mi yéene kaay bi daal di may xamal ne parrainage bi day moom la société civile bëgg nag ñu daal di koy wàññi diisaayam parti politique yi ñoom société civile bëgg dugal seen loxo ci saytu parrainage yi ngir nag moytu doublon yi bëgg nañu it koon yokk délai gi ngir validation gi waaye tam lépp lu jëm ci matériel ñu mën koo matale ba mën a wàññi erreur yi collectif bu organisation bu société civile ne dañoo bëgg nag Sénat nin ko mayee doole ngir mu vérifier parrainage yi ñoom it ñu jox leen lu ni mel ci Sud Quotidien Jean Charles Biagui di ma xamal ne bu ñu foogee ne bu ñu falee ay député yu yees assemblée nationale day dina dox nañ ko bëggee ñi ngi nax suñu bopp ca biir la war a soppeekoo yéeni kaay bi daal dina ma kenn du 13e législature bii de ñoom cas d'école lañu 12e bi nag xas nañ leen ba rab waaye loo leen mënti waxalit liggéey moom def nañ ko 13e bi nag la ñu liggéey la ñuy laaj ci réew mi rax ci dool nag tooxidoona bu ne def nañ ko ci réew mi jàpp nañ fi ab député tuumaal ko ay faux billets jàpp nañ fi ñaar ciy député tuumaal leen fi ne dañuy jaay ay passeport diplomatique ba ñang ca kaso ba 13e législature bi kenn du moom critique yéene kaay xamal ma ne réew mi day fi mu ne ko fi def sa njombe mbaa nga defoon ko tiital Macky Sall day lépp loo xam ne ay dossier la woon te Sall ngaari lam tooro waxoon ne teg na ci mbagam ba dossier yooyee du mujj fenn day teggi na ko Macky Sall ne yorinu maa tey def lu la saf jeex na ci réew mi guerre jeex na ci réew mi loo leen xaritoo critique yéene kaay ne ma président Macky Sall day léegi leen lay doxalee ànd ak ñu baax ñi te jub képp koo xam ne daal yaa ngi ca safaan wa mu teggi la ci yoonam la mu doon doxalee bu njëkk la président Macky Sall bëgg andiwaat gouvernance bu sobre ak vertueuse képp koo xam ne nag fi mu toll nii am nga jafe-jafe yoon bu yóbboo day takk say kaaka te xam ne daañu la jébbalaat yoon ndax président Macky Sall génn na ci réew mi ko di jeene ma Sénégal ci boppam waxin moo ta ñenn ñi moo taxit ay dérapage rek lu waay neex mu wax te daanaka dara du ko ci woon fekk vox populi ne ma la woon ni na de ku weddi nag laajal Pape Amadou Sarr mi nga xam ne ma ngay jéggalu askan wi rawatina julit yi gannaaw bi nga xam ne président Macky Sall day dàqee na ko ci der ga Sud Quotidien ne ma maam Abi Sey day la ko président Macky Sall wuutale ci der googee Le Témoin ne mbaadu boo woddoo làmmiñ boo noppee da ngay rafle bari na ci kilifa yoo xam ne moom président Macky Sall day seen làmmiñ la leen wàccee na fi Moustapha Cissé Lo moom Sall ngaari lam tooro wàccee na fi Ousmane Sonko wàccee na fi colonel Abdoul Aziz Ndaw wàccee na fi capitaine Mamadou Dieye moom président Macky Sall wàccee na fi Abdoulaye Ndour Ndage wàccee na fi Sori Kaba wàccee na fi Moustapha Diakhaté moom Macky Sall wàcce na fi yàggul dara capitaine Omar Touré l'évidence yéene kaay ne ma président Macky Sall kay suul na fi ndaanaan gune jaaral ci Mimi Touré ba ci Amadou Ba dem ci Aly Ngouille Ndiaye ba ci maître Omar Youm ñoom ñëpp Macky Sall écarté na leen ñoom nag la ñu doonoon ci réew mi daanaka privilège yooyee moo leen di dundaloo waaye itam ay digéey président Macky Sall yoo xam ne ñang ca ngoy rek falu premier ministre fu ci Macky Sall toll le quotidien ne ma Birahim Seck day nee na yàkkamti na Macky Sall def lu ni mel Macky Sall warul def lenn jamono ji lu dul nag falu premier ministre waaye nag la ko war it ci joyanti yenn ci jafe-jafe yu am ci réew mi war na président Macky Sall le Témoin yéene kaay ne ma ca coowal pharmacie dakaroise ba directeur bu pharmacie ma nga wéy nag nekk ci illégalité te kenn waxu ci dara tribune yéene kaay ne ma juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ci ASP day dàq nañ leen gaa yi di laaj Birame Faye wàcc président Macky Sall tëtic ci yorinu IPRES de ñaaw na lool suñuy mag di suñuy maam ak suñuy yaay ak suñuy papa gaa yi di leen taxawloo ci naaj gaa yi téye seen xaalis lànk leen du leen fay gaa yi nag mel ni ku jàppee suñu mag ñoo xam ne amuñu daraja ci réew mi Omar Faye leeral askan wi ci biir yéene kaay bi ne IPRES ci boppam président Macky Sall la ko war moom moo di audité ko xool nag yorinu IPRES naka la le quotidien ne ma président Macky Sall day mi ngi ci njàqare ndax nag gannaaw jàngalekat yi ña nekk ci wër gi yaram it ña ngay taxaw président Macky Sall ngir nag mu daal di soppi anam gañ leen di fayee l'observateur xamal ma ne CBAO am na fay liggéeykat yoo xam ne ña ngay ronki alalu askan wi booba tribune yéen a kaay xamal ma ne ci coowal Excaf Télécom day ak Canal Plus bi boo moytuwul juróomi téeméer ba jàpp ci ñaari junni ak juróomi téeméer ci ñoo xam ne dañ doon liggéey foofee day daañu ñàkk seenu xëy tribune yéen a kaay ne ma lu ñu artu lii dëgg ngi nii ci wàllu wér-gu-yaram mu jëm nag ci wopp ji nga xam ne roñoo lay laal fii ci Sénégal yéen a kaayub dee média bi ne ma juróom-ñetti téeméer ak juróom fukki junni ci doomu aadama ñoo am wopp roñoo juróom-ñaari téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ñoo ngi leen di topp di leen defal jalis téeméer boo jël ci ñi am wopp ji fukk ak ñaar ñi ngi faatu lu toll ci junni ak juróomi téeméer ak fukk ci ñoo xam ne dañuy def jalis ñi ngi xaar ngir public bi jël leen Le Soleil yéen a kaay ne ma boobu day président Macky Sall ma nga ca baykat ya di leen jàppale te jox leen budget boo xam ne record la laas yéen a kaay ne ma war na jàppale yi dëkk bii di Sanca ba Mandiack ca Casamance gaa yaa ngay jéem a dundalaat dëkk ba Le Témoin yéen a kaay ne ma ca Nord Sindia day ca Casamance askan waa ngay ragalaat fitna daal di yeewuwaat réew mi quotidien daal dama coowal ba fa bayoot ba day ña nga soobu ca atte ba Libération yéen a kaay xamal ko ne atte ba buñ ca sooboo de du gaaw ndax René Capté Bassène ak ñamu àndal seen këyit la ñu lànk ne duñ ko joxe ngir wàllum identification Vox
Vox Populi daal di may xamal ne murit yi day ña ngay fàttaliku Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ca Taïf ci dundam ak ci jëfam lépp nekk njariñal l'islam. L'Observateur ne ma waxtu woowu day am na ñoo xam ne nag dañuy foowee l'islam am na ñoo xam ne saa bu gàmmu amee wala màggal wala appel wala yeneen ci ndaje yoo xam ne diine lañ fay waxtaanee ñoom dañ koy jël jàppee ko folklore jàppee ko wàllu sabar ak mumbaay ak xumbaay di tooñ l'islam waaye tam tooñaale nitu yàlla yi nga xam ne ba nuy woote ak di jëmmal diine yàllaa taxoon ak yonentam bu tedd ba yéene kaay bi ne ma bëggu buzz rek buzz bu baax baak bu bon baa ca yem lu ci mënti am corona fi ëpp buzz te mi ngi ci réew ma ca day faat bu leen ko fàtte yendu leen ak jàmm. ay ca jaajëf Mantulaay ci bundo yi jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la nu kaa ndar keppe Yacine bu fekkee nag tali bi jàpp dina ñu wàcc seeti Aba. Voici Trafic News. Aba Diatta. Yacine. Oui, ça va noo def. Oui, ça va sant bu baax alhamdulilah. doo ñëw ndekki. fii man waa Baguette d'Or fële boulangerie